mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara mag ñi dañ daa wax ne julli ci yonent bi moom gën jaa néew bis bi moom junni yoon moom mooy li ci gën a tuuti ndax mooy tax mu am jeexit ku mel ne Cheikh Mouhamadul Bachir mi li tax ma jàpp ak xam ne bëgg na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy bis bii nga xam ne moom lay màggal tey ji di ko di ci fàttaliku ganeeg Rasulullah sallallahu bis bi ñu bari xamuñu woon sax ne ci la yonent bi gane moom màggal na ko ca hijriya datu hijriya mooy ca gàmm ga waaye datu tubaab bi itam muy ñaar fukki fan ci weeru avril bi ñëwee gis nga mu màggalaat ko loolu màndargam bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga xam ne moom jugut ci xelam am ñoo xam ne bis yi dana ñëw ba jàll te duñu yëg sax ne yonent bi ci la feeñ waaye moom mi ngi koy bàyyi xel ci at mi ba agsi ci bis bi mu def ci bernde yi ak xéewal yi mu ci def jox ko ñi ko aajowoo